am na lu ko mbay wax démb mbay nag yaakaar naa ne moom ku ne xam na mbay làquwul fa sori parce que ay waxam ku ne xam na ko mbay a ngi nii waa Bawol a ngi nii gis naa fi Bada Dione président école bi Mbaye Diouf la grand champion Elisou Kay grand Zallo ak Dieye Sène mi nga xam ne moom ku ne xam na ne mooy mbayay moom loolu mooy li am loolu la yàlla dogal tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy géeju waaw Zallo le grand champion moom kay xam naa tey da ngeen def benn genre kii rek quoi tuntin ngeen def quoi na ñëpp indi na ku ne di dara amu du mën a ñàkk Mbaye jaar nañ la. waaw Babacar maa ngi lay fay maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lam maa ngi sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sama ñaari waajur di nuyu sama Serigne sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ di nuyu sama waa dëkk waa Réfane susuma nag fa ma dëkk muy Réfane boox di nuyu waa Réfane boox di nuyu képp ku di bawol rek ku deretu bawol maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc muy ndaw ñëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax maa ngi leen di nuyu baax a baax midi ba 45 nag moo ñoom aw ma gërëm gis naa seen taxaw bu baax a baax leen di sant baax a baax di leen gërëm di nuyu waa Pàkku Lambaay Pikine fi nekk fépp fu bawol nekk daal Dakaaru kii maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di la sàkku ñaan ci yow di nuyu sunu papa yi fi taxaw ku ci mel ni sunu papa Elisou Kay mi Mbaye Diouf sunu papa Bada sunu papa Dieye moom jarul ñuy wax sunu papa Sallo ak ñii ngeen gis fii ñëpp maa tax ñu teew fi maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant di leen wax ne sama jëmm ju xeebu ji rek moo leen fendi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jégalu nag ci coono yeeg détail yeeg wax yeeg yëpp mais ci kàttanu yàlla bu dimanche ma wan leen ne leen ki ngeen àndat amul lu muy tiit amul lu muy ragal li ko ñor rek mooy dem jël ndam li indi leen ko incha allah. dem jël ko indi leen kooku waa gars yi kooku mooy Mbaye Gouy Gui yaakaar naa dégg ngeen nuyoo bi abu même man actuellement combat boo xam ne jàppoon nañ ko ngeen war ko bëre yàlla indi ndogalam ñu dàq ko tey ñu jàppaat ko incha allah rabbi d'ici 3 jours ou 4 ngeen bëre ko état d'esprit bi Mbaye nekkee ban état d'esprit la yëg-yëg bi lan la. mais sant yàlla rek xam nga ñun moom ku ñu gis dañ lay jox sa wàccuwaay xam nga li ma la ñun bu dul làmb sax boo gisee ci mbedd mi da ngay foog ne ñun mooy lool doxew ñu daraay maay kii wala maay lii li ñuy def mooy doon Baay Faal nekk ak gaa yëpp ci jàmm toog ci mbedd mi soulagé ne ci jàmm ñoo diw ñu dara mais man dafa am lu ne sama kanam loo xam ne du Moussa Ndoye mi sax moom laa teg sama bët man dama bëgg a jël roi des arènes yóbbu ko Bawal andi ko Medina incha allah man loolu la teg sama bët quoi. kon yow Moussa Ndoye nekkul sa. non sama bët a ngi ci ñeneen ñi. la ma ko wax yar de la wax. ci kattanu yàlla bu lëndee wax ji ci moom lay gën a soppeekoo sax ni man mii incha allahu rabbi leen laa seq ak samay supporters ak képp kuy bëgge Mbaye Gouy Gui bu dimanche ñëwal sangu ba set sol lu rafet nga toog seetaan maag waa ji soxlaa ma conseil soxlaa ma dara li war xam naa ko dama koy jàpp lijjante ko ci ay minutes bu mu daw rek naar bi bu suuflee na dëggal boppam rek. mais yar bi mu wax daf la koy def nag. non man ba ma juddoo lañ ma yar dégg nga du ma ñëw ba mag toll fii nit naan dal ma yaraat mënul ne. lamb ji ba mu daj amul kenn ku ma ci mën a yar mënul ne. dégg nga. xam nga da ngeen ma doon gis may ñëw di bëreeg yëpp. combat bi xaar leen lépp ci man. bëre bi dama koy jël tege ko ne. loo bëgg bay non dama bëgg man ak moom mu dëggal boppam ma dëggal sama ñu rayante ci géew bi. incha allah. yow waa Yaraax dem déggoo ma de laaj dara Moussa Ndoye bu nu dumaalul Mbaye Gouy Gui duñu kontaan. dama ne moom bu repee ay duma tourné ci moom. incha allahu rabbi yàlla nañ yàlla may wér ak talak fekke incha allah. am na ñeneen tamit ñuy wax jàpp nañ ne Moussa moo la ëpp bëre fukki yoon ak juróom. dama ne bu ngeen demee ci xeetu bëre mën naam nga dama ne maa ngi sant yàlla ba may bëre ba léegi mbay mënut lii mbay mënut la te yàlla ngi may dimbali. dëgg la fi ma toll amul sama men morom mu fi toll ci làmb. dëgg la maa ngi sant yàlla. dëgg la loolu garaaw loolu moom jig na ma quoi. jig na la mbay mën na lii ak mënut lii fu ma la jàppe daan la. waaw man daana ma ñor quoi. loolu la gars yi wax ci lamb ji. waaw boo xoolee dañ ne liñ ko ci may ci code bariwut. boo xoolee lépp dañ ko jël féetale ko Moussa Ndoye ci wàllum bëre ba ci wàllum xeex ba. mais mbay ñëpp xam nañ ne daan la mbër la moom day wuti te mbër muy wut chaque jour ci lamb mun na am 1000 chance pour daan mbër te ñu naan ku ne dafa am lu mën a interdit ci combat bi dama ne Mbaye Gouy Gui bu mu samp jaaga xeex ak Moussa Ndoye mais ma ne Moussa Ndoye mooyul Mbaye Gouy Gui jàpp la ba egg la fa sori. dama ne man jàppanteewu ma damay xeex ak moom. non bay da ngay bataille psychologique. wala nga bataille psychologique wala. waa léegi man da ngeen maa mas a wax ci wax muy dañ. mosoo koo def de. non dama leen a mas wax muy dañ wala lii wala lee dama ne Moussa xoolal na xeex ak waa lamb jëpp xam nga moom moo ne damay duma maa ko nar a duma moom. jili kaay nii mais jili kaay nii. mooy dafay Moussa
Moussa Ndoye blessé mu gëm ni moom Moussa Ndoye daf ko ragal te Moussa Ndoye daf ko jiitu ci làmb ëpp ko expérience ci làmb mais gis naa Bawol gépp ñëw buub Mbaye Gouye Gui uuf ko ci combat lan la sa diggante Moussa Ndoye da ngeen am règlement de compte wala daa am loo waaw daa mel ni en am na fa non pas ay en ak yooyu yëpp ay dësam la len laa seq ak moom jàpp ko daan ko may ko loxo ne ko sama grand nga demal loo leen lu la yàlla may nga jël sequma ak moom leneen aw ma kenn règlement de compte man dañ ma créé pour roi des arènes créé ñu ma pour ay mbëree di daanu di dubale non non dañ ma créé pour ma ñëw jël li ma moom jël roi yóbbu ko Bawol andi ko Medina man loolu laa nekkee ci lamb néew ma ci lamb leneen su ma jëlee loolu dem seeti leneen ne ci leneen. mais li mu wax ne moo la dàq bëri parce que déggoo li ma la wax dama ne dàq bëreek lépp na jël mais ci kàttanu yàlla dinaa ko jàpp daan ko incha allah duma ko daan ko. Mbaye li ngay wax fan nga ko teg ci xam-xamu bëre. ci doole ci ëpp fit wala ci dàq xeex wala ci lan nga ko teg. lépp lu mu yaakaar rek mën naa ko ca fekk dama ne la bu dëggalee boppam na dëggal boppam ñu rayante. rayante mel ni mi. waaw. dóorante. léegi déglu ma léegi kay loolu yëpp sax lii na léegi na jël reliquat teg ma jël sama reliquat teg. mais Moussa Ndoye door na fi tonnerre mu wane ginnaaw de. dama ne wuy ma dama ne na jël reliquat teg ma jël sama reliquat teg soxlaaw ma ci dara ku perte dem ñibbi noonu. mais Mbaye lan la. waaw daam loolu nëbb si daam lañu bëgg a woon. non du question ay nëbb. lamb dal ma toll foo xam ne man neewatuma di caaxaan ay kilifa ñoo topp sama ginnaaw di ma jàppale di ma taxaw man li ma war mooy entraînement nan nga ma gisoon ma toll maa ngi nii lépp dama wàññeeku lu ma bëgg a def mën naa ko def xam nga li ma la sant yàlla nice arbitre laay xaar mu soufflé ma jàpp ko du ma ko daan ko sequma ak moom leneen mais ñu bari dañu yaa ngi soog a pare dañu bële passé Mbaye di soog naa pare ñu yaa ngi soog a pare ci combat bi waa léegi lamb joo yàqut yàqaanoo kon ñu naa la pare woo loolu waxi lan la ah lamb joo xam ne Mbaye ngi waaj di def ay saraxam toog di xaar nga ne Mbaye yàq combat Mbaye parewut nu muy ñàkk a pare combat bu des ñetti fan ci kattanu yàlla maa ngi xaar le 10 incha allah dimanche ñetti fan a ci des tey sax jàll na arbitre laay xaar mu wàcce loxoom ma duma ko daan ko pël dégg nga loolu ci lamb ji laa la wax yéen ñëpp ci ngeen may joxe cër xam nga chaque jour ma wax leen ko ci lamb saa bu ma bëree ne leen képp kuy wax ci lamb wala ngay wax ci Mbaye Gouye Gui bu ma bëree pare nga jox ma cër lamb ji nag ci ngeen may joxe cër nag ñëpp jaare ci tëj seen gémmeñ noppi ba bu ma matee comme bu ma lancé na défi de Babacar Mbaye daal lancé défi bu garaaw ci lamb ji ah waaw gëm-gëm la nag lamb ji def gëm-gëm la barke Seydina Mouhamed billahi wallahi wa taala li may wax nii bu nekkul ci man yàlla bu ma yendu tey lamb ji bakkan sax soxlaaw ma ko ci la ilaha illallah wallahi al azim mais Babacar li ma jaaxal 100% Yaraax waaw ñoom mos jàmbaar. moo ma jaaxal dama ne xoolal arbitre soufflé laay xaar man bu arbitre di soufflé ku ya tàkk na yaa ngi fi maa ngi fi kay bismillah dama ne ñoom ñëpp laay boole ñuus ñoom ñëpp waaw kay pour li gën a yomb dama ne la wës jàmbaar ak caatu yaraax ak ñi leen di wax loog ñëpp dama leen di boole nokk leen ci biir géew bi nokk yu saf-saf per benn waaw li gën a yomb ñoom ñëpp xabdal man damaa toll fu may xabdale li may wax nii maa ngi nekk sama xel tranquille dara jotuma te bu lamb jaa di ngeen xam ba xam dara jot na moo la déet xam nga lamb da nga ma doon gis nee na moom day ñëw rek takk ngem ñëw man it damay ñëw rek takk ngem ñëw taxaw na ñëpp taxaw xool ba xam dinañ gis Mbaye Gouye Gui takk dara Mbaye la wàññi daa bëgg ñu bëre wala ñu xeex lu mu ci bëgg mooy bañ mais man na ko leer na dama koy duma waaw bu bëggul xeex xanaa mu daw génn la mais boo bëgg da xeex daw génn rek leena fi am mën naa gaaw combat boobu moom mënul yàgg bu taxawee waaw waxuma nag arbitre soufflé ngay awi gauche ak droite di mel ni aw bëyu rabe ne ci roq dëggalal sa bopp rek taxaw ñu xool ngeen jëflante waaw ñu jëflante ñu mais xool li ma ko laaj démb Abou dinaa la ko laaj tey maanaam ki tëgg làmb ji wax naa ko léegi muy Assane Ndiaye 20 ans de Bawal tey nga koy bëre ak drapeau Abdou Aziz Aly Ndiaye ñaar yooyu nu mu def ci yow maa ngi sant yàlla di ci kontaan bu baax ku ci mel ni Aziz Ndiaye sunu papa sunu xarit ñu ngi koy nuyu baax a baax di kontaan ci drapeau bi bu baax di wax ci kàttanu yàlla yàllaay maye ndam dinañ ko ñaan ndam te gëm nañ ne dinañu may ndam di nuyu Assane Ndiaye di ko ñaanal 20 ans yi Bawal yi yàlla defal ko ci jàmm mu gis ci réussir am total incha allah di woo Bawal gépp mais tey boo gisee Bada Dione taxaw Mbaye Diouf taxaw Zallo taxaw Dieye taxaw ñoom Abdou Sène ak gars yëpp wër la nii Elimane Sokay mais seen entraîneur loolu maanaam Mbaye lan la liggéey tamit ci Bawal ba su jógee li may gis seet lu pël mooy Bawal yëpp dañuy jóg topp sa ginnaaw loolu liggéeyal waa Bawal ak la leen wan ku ne li nga am ngay duggee marché rek nee naa leen Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko dégg nga
Ndakaaru fii bàyyi kenn moomu ko xewle yaa ko moom. mënoo dox koñ ba koñ gis lu sa baay moom lépp mënul ne dëgg la de. da ngay moom lii ñu moom lii dégg nga li fi ñëpp am lañ fi am loolu laa la wax du képp. fi mu ne nii laa la wax képp ku ne Ndakaaru yi ñami da ngay lem sa geen toog ci ba dimanche jàll waaw maa xewle fi mu ne nii ndànk yaa may dégg waaw maa xewle fi mu ne nii maay bëre jël caabi ji tëj teg ne kuy jël yaa may dégg mais loolu moo ko gisee samay papa taxaw ñii man xale bu ndaw laa bu ma gisee ñii topp sama ginnaaw nii di ma taxaw di ma jàppale li may gën a def mooy yokk jom fulla ak fayda te dimanche incha allahu rabbi ci kattanu yàlla laa la wax de ah képp ku doon sikki sàkk ci mbay guy gi mbër la wala du mbër di nga ko jox cër incha allahu rabbi bu dimanche jàllee ci kattanu yàlla sa digganteeg Dieye Sène. waaw mbër la non kooku moom mënuñu wax ci moom bu ñu waxee ci moom suñu xol day sori kii sama papa la sama lépp la xam nga li ma la taxaw na ma guddi taxaw na ma bëccëg yaa ngi may dégg ginnaaw yi yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak sama ñaanu waajur bu ma demee ba France tukki ñëw Sénégal moo tax xam nga li ma la mënoon na maa bëre ba bàyyi bëre te mooy loolu samay mag jiitu nañ ma fi te yaa ma gën a xam kon sant yàlla waaw maa ngi ko ci sant di ko gërëm sama papa Bada Dione nag mention spéciale waaw mooy borom écrit bi ñu ngi koy sant di ko gërëm ak sunu papa Daouda Sarr ñu ngi koy sant baax di ko gërëm sama papa Sallo mi nag aw ma fayam xam nga rek yàgg na ni gisee mu may jox ay kale te kenn gisut tey ngeen ko gis nii rek waaw ñu ngi koy waaw loolu du dara waaw bu lamb ji lambam la ci kat dama ne ci kattanu yàlla bu boobaa di ngeen gis ay mbër yu mag ñëw topp ma Mbaye Diouf mi sunu grand sunu lépp ak sunu Eli Sugay sunu papa village ñoom ñëpp a ngi sunu ginnaaw ñun ay mag a ñuy yor ay kilifa topp sunu ginnaaw di ñu jàppale te yàlla rek tax te bu dimanche dinañ xam ne Mbaye bëreewut xelam boppam kese dafa jël ay xeli magam bi ay xeli papaam yëpp ñëw ëndaale ko bëre ak xelam dégg nga incha allahu rabbi waaw barke Cheikh Ahmadou Bamba ñu reyante am Jóob andi njaay ba kenn xalangul sa bopp xare Badar la rek ba loolu laa man pareewu ma leneen mais Pël Mbaye ba nekkul man bëreewu ma de gamu ngeen li ma leen wax nag yéen a ngi fi maa ngi fi taal leen seen caméra yi di xool ba xam damay bëre waaw bu aree ne buri ma fekk ko ci dal maa dàq bëre la rek bu boobaa coop jóg dinañ xam ba xam màggat gu màggat yor say doom ak ku amagul doom benn la waaw. mais Babacar déggu ma. waaw maa ngi sant yàlla dama ne man non man daane naa mbër nu ne ci làmb ji man mboot naa fi mbër cabaxal naa fi mbër yennu naa fi mbër bët naa mbër wër ko ndomba daan ko man daane naa mbër nu ne dama ne na jël lépp dégg ma la ndey kumba waxoon golo gi jëlal lépp mais bu arbitre soufflé am de ba ma ah dégg nga bu desul lut waaw bu desul lut man ma war a jël li ma war a jël force bu yéegoon ba ca taatu garab ga sax ma fekk ko jël ko incha allah foqati force. drapeau Aziz de xam naa ne est-ce que ko jël sa dara du la ci fekk. ah waaw. yàlla dama ne jar na xare de. yàlla bëri na sutura yàlla nañ yàlla may tal ak fekke incha allah ba dimanche incha allah. ana sa mag Tafatine. waaw sama mag Tafatine mu ngi fi ñu ngi koy nuyu bu baax waaw nit nag day wax dëgg te yàlla rek tax depuis may waaj sama combat boobu ba léegi xam nga li ma la wax xam naa dafa newoon ci yitteeg affaire yooyu noonu xam nga mais ñu ngi doon déggante ci suuf rek moo tax gisu ngeen koog yooyu mais nag sant yàlla rek loolu du dara sunu mag la ñu ngi koy nuyu di ko wax ne lii du dara na ñëwaat topp ñu ñëw jiituñu ñu topp ci ginnaawam ñun ay rakam lamb ju ne am na fi jël bu ne am na fi daana nañ fi mbër nu ne xam nga li ma la saa boo xëyee gis jël bu bees xam nga li ma la kon nag ñun ñu ngi sant yàlla di ko ñaanal jàmm mu ñëwaat uuf ñu ñun ñu ne ci kawam mu ne ci li mu war a nekk ñu topp ci ginnaaw mais Babacar mais lug bi yaa ma gën a xam rek jël bu bees rek jël bu bees ta waaw ci saison bu bees Babacar damaa dégg Mbaye Samba ne day samp jaaga xeex ak Moussa Ndoye mbaa nekkul ñu toogoon ci télé yi naan Mbaye Gouye Gui ñemewul ay coup dangul xeex ñu ngi bëgg a dévier moo tax bëgg ñu engagement day xeex dama ne mënumaa juddoo bawal yaroo bawal dégg nga gar tombe nga xam ne lamp yi day tàkk lamp du tàkk ñu wër leen kuy booy ci biir lëndëm gi lamb déggoo li ma la bu naxante jotee ñu naxante bu bëree jotee ñu bëre naxante la mu ngi waaj moom fi mu ne nii ay pexe lay day teg li mu bëgg lépp xam naa ko waaw kay ñëw la bëgg maa ngi toog di ko xaar ñëw la bëgg de daa bëgg a ñëw na ñëw day ñëw dégg nga dama ne 30 secondes laa ko may bu dikkut moom maa ngi kaw dama xam bu fiiree lu mu fay fekk waaw mais na ñëw yi tànk mu ngi nii ba xam mbër tànk yu di fiir la wala déet tànk yi
na laaj ba xam tànk unifié la wala déet. loolu leer waaw. waaw daan open press dëgg la ñëpp ñoon xaar loolu ci moom. waaw mais xam nga tey jii làmb day toll foo xam ne ñu ngi nuyu gouverneur de Dakar di nuyu préfet dañ jël sunuy kayit dem dugal ko ñun amul leen lu nit di def ndakaaru luñ ciy ëppale. dañu xam sunuy droit dem nañ jël sunuy kayit dugal ko police yóbbu ko 4e ñu dem yóbbu ko ñu ne préfet nee na bruit yeeg yooyu mënul nekk fi mu ne nii ak campagne yi fi mu toll mënuñ def dara ci ndakaaru lii dem leen ngeen entraîné ngeen waaj xam nga te Médina yemut ak fenn. waaw man xam ne tey jii bu ma woowoon gars yi pour open press yow xam nga ñëw nga sama open press gis nga nam demee xam nga li ma la moo tax dugal nañ kayit yi préfet ne mënul nekk ñu ngi ko ci sant di ko gërëm bu mënoon a ne dañ ñu ci accompagner jàppale ñu ci mënul ne def nañ conférence de presse ñu ngi ñaan yàlla mi yor ndam mu may ñu ndam te ci kàttanu yàlla dinañu may ndam incha allah. ba dimanche quoi. incha allah jërëjëf Mbaye jërëjëf.